اي mu ma la jox xaliss bi te ñi li ci labon de lawun ko te ngay wax ba ngay wax dof da nga dof kay ah bo ma la uppi rap kap ah dof dof lu xol ah leg di ba jox wal doba jox fa lo yore ni do te do te semay allah akbar bu do bari ah bu do bari fa bay semay ni da bay semay ni ba ne ke jox ci ba xaliss walla xam nay def nan dem ci ndey sin ma jox la sa xaliss ma nga sen ndey sin wa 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 ma jox la sa xaliss dem